mag mu réew mag mu xamadi mooy Moustapha Diakhaté da nga ñàkk teggin nag koo xam ne nii duñu pardonné ko ñàkk teggin mu yenent bi moo tax terme yooyu moo gën a woyof ci yi ma la mën a adresse mooy Moustapha Diakhaté mag mu réew la mag mu ñàkk teggin la wayjur yenent yàlla Muhammad duñ sa moromu wayjur du sa baay du sa maam du sa maam mataar mbër mu yàlla fal ku ko sóoru tey dafa repp mbaale ay mbiram moo di làkk waay ku ko topp raw àdduna ak alaaxira làkk ndam yenent yàlla Muhammad moo wax ne askan yépp bu ñu dajaloo sama askan a gën ci askan yi may tànneef bàyyeekoo ci ay tànneef yàlla moo ko tànn si kuy mindeef jokko mbooti semmali ay xërëm sol ko leeram ak ngeen gi yërmande def ko muy ki mat gën ñépp tam bàyyeekoo ci tànneef famille bi mu bokk muy Quraysin Bani Hashim mu ne mboolem famille bu ñu dajaloo sama famille ci gën ci hadiis yu wér yow nga mën a taxaw ne sama baay sama yaay ñoo gën baay yonent bi gën waay yaayu yonent bi mbër mu yàlla fal ku ko sóoru tey dafa repp mbaa réere ay mbiram moo di làkk waay ku ko topp raw àdduna ak alaaxira làkk ndam ku ko daan fexeel noonu ko bañ tey mujj naa sux ñàkk ndam